ay ca murit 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 sëñ Touba man su ma dem Makka. waaw Touba wacc ma Makka man. wér na ndeysaan. billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wa ma tawfiqi illa billah jërëjëf Serigne Touba jara am maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ba mu dina bi barakati maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp babullahi babul jannati barkab Cheikh Mamadou Abdoulahi Fandar mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax di ñaanal jàmm xew yi nga xam ne yéen yi dégg suñu kàddu fépp fu ngeen mën di nekk rek di ànd ak seen télévision mag bi di Mbecté mi TV di Mbecté Murid bi kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne yéen a ko am saa su nekk rek ak mbokk internet yi nga xamante ni ñuy bàyyi xel saa su nekk ci talaata yi maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ba Mouridina ñu am nag waxtaankat mag boo xamante ni mi ngi suñu wet Baye Modou Thioune mu Serigne Lamp Mbacke ñi nga xam ne day jàmbaar ci liggéey Serigne Touba bi rawatina ci liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ba Mouridina ñu fëtee seq ak moom waxtaan wu yaatu woo xamante ni ci ki ni tàmbalee xam naa dañ koy bàyyi rek jox ko kàddu bi mu nuyoo ñu soog a ñëw ci ki nga xamante ni moom la ñuy ubbee liggéey bi ci kàddu maam Cheikh Ibrahima Fall Baye ñu ngi lay nuyu bu baax. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax di leen ziyaara te di leen tatagal di ziyaare Baye As Mbay mi nga xam ne doom la xarit la mbokk la di ziyaare Baye Moodu Male nga xam ne moom it lépp la ci ñun te jëmmi Sëñ Tuubaa ji doo nga tax di jiital nañ ci ziyaar boobu ak nuyoo bi alxalifatul am li tarixatul muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal sama borom feqal nu aw fanam wéralal nu ko dëbbal nu ko kattan ba lim bëgg a liggéeyal maamam ji yépp sama borom àggaleel ko te nu ànd ceeg moom di ziyaar bu baax a baax sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall moom sëriñ Moodu Mbenda moom maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaan sama borom dëbbal nu ko kattan ak wér te wéral loolu ko bu baax a baax a baax a baax te yaatalal nu ko ab liggéeyam lépp ay naalam sama borom defal ko ci lu weesu njortam diggante ak maam Cheikh Ibrahima Fall maamam ja di ko ñaanal mboole mbokki taalibe yi nag di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf Baye ci ni nga nuyoo am na solo bu baax a baax ñu ngi lay jaajëfale yow it di la joxaat sa wàccuwaay bu baax a baax ngir jëmi sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ba Mouridina di amaan mbégte nag bu baax fas yéene dugg ci waxtaan bi nga xamante ni day kenn ki ñuy tàmbalee day kenn ci liggéey Serigne Touba bi wante tamit day kenn ci njaboot ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ba Mouridina meññ ki nga xamante ni mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ba Mouridina muy sunu maam Ahmadou Fall Rokhaya mi nga xamante ni mën a wax sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ba mu jeex te tuddoo ko kon Baye dañuy ñëw ci maam Ahmadou Fall Rokhaya ci liggéeyam ci cosaanam ci diggante njare nga andi ñu ci ak leeral rek incha allahu taala ñu saa ko am fu ubbi waat beneen buntu. jërëjëf sëñ As ci lu gàtt rek ndax maam Ahmadou Fall Rokhaya day daal di doonaat mbokkam yépp nag mboolem këru diine goo xam ne sa borom def na ko muy ëttu lislaam fii ci réew mi la ko waral mooy dafa cosaanoo ci barab boo xam ne ba démb dee démb barab boobee kenn ku ci nekk daw nga wuti fa mbaa buñ la fëggee nga ubbil leen muy ban barabu dameel dee calaw faal sunu maam dee calaw moo meññi maamu Amadou Fall Rokhaya nan la ko meññee maam Mandesit Fall moo sanc Paleen Ndédd ñu jox ko jigéen ju ñuy wax Njabi Paate Kuli maam Njabi Paate Kuli moomu mu am ci ak moom ñaari tuut tànk ñuy ay góor di Biraan Njabi ak Yoro Njabi ba seen way jur wa wàccee liggéey ci lañ daal di dem sañ ci seenu tund tudde ko Njabi Fall seen way jur wa jigéen foofee la nekk ba yàlla def jël jot ñu jël soxna Rokhaya jox ko maam Biraan Njabi maam Biraan Njabi moomee am ca Amadou Fall Rokhaya Amadou Fall Rokhaya moomee moo meññ sunu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine
waaye ca njabi googee nga xam ne fa la gënee jamono cosaanoo fa la jànge alxuraan ndax ci maam Ndesit Fall ma Ndesit ci la giirub ceddo tàmbalee wattu alxuraan ba taataan ko dangay dégg ñu naan biraan njabi ma ca ngaay lu nu yàq la waaye biraan njabi moom amut ngaay dara biraan njabi ma ca sàngaay ga la di jàngale alxuraan daa amoon yaari biraan ca tund Kajoor wii dëkk njabi wii dëkk paalir ngir bëgg leen a xàjjale tax ñu ne biraanum njabi biraan njabi faal moomee nag ceg sàngaay këram dafa amoon garabuk sàngaay mag ñi xam nañ ko te garabuk sàngaay googee fa la daan wattoo alxuraan di ko fa jàngale ñu naan biraan njabi ma ca ngaay yàq ko wala fa ko yàq waaye biraan njabi ma ca sàngaay ga la biraan njabi moomee nag moo jël soxna Roqaya am ca Amadou Fall Roqaya Amadou Fall Roqaya moomee foofee la taataane alxuraan foofee la ko jànge foofee la ko wattoo foofee la ko tafsiire ba di aalim di mu saqaf di mu tasawuf di aafisub alxuraan bu fees dell nga xam ne ca ay maamam la tàmbalee ca maam ma Ndesit ma meññi maam Biraan Njabi ak maam Yoro Njabi ca la meññi ko ndax ñoo di ay baayam te nit ki boo gënee jamono la nga fekk say waajur di def ca ngay daal di nekk ca ngay wutuk waaw góor noonee la maam Amadou Fall nekk njabi paate koligoo gi nga xam ne maamam ju jigéen ji meññi baayam lañ tudde dëkk ba maam njabi paate koli siise moom la ñu joxoon maam ma Ndesit mu am ca Biraan Njabi ak Yoro Njabi ñu bokk ñoom ñaar ñëw sanc tund wi daldi koy lang kii dëkke fee kii dëkke fii jël jot ñu jël soxna Roqaya jox ko maam Biraan Njabi mu am ca maam Ahmadou Fall Roqaya foofee fa la wattoo alxuraan ci ëttub baayam fa lañ ko jàngale alxuraan fa lañ ko tarbiya ba mu doon li mu doon moom moomee nag ba nga xamee ni jël jot na mu toll ci buntub jël foofee góor di doone góor dañ ci soxna ci lañ dal di dem nag ñoom njare jël fa maam Seynabu jox ko moom maam Ahmadou Fall Roqaya mu am ca maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina mi dimbale jaam ñépp teg ca maam Saliou Fall teg te nag seen rekk ju ñuy wax Aysatu Jóob bokkut ak ñoom baay ndax bi nga xamee ne maam Biraan Njabi yàlla dafa dogal ca la mu dog maam Ahmadou Fall Roqaya moomee yàlla dafa dogal ca la mu dogal sa borom def mu wàcc danoo dal di jël soxna Seynabu yóbbu ko Kokki kër Maxtaar Ndumbe dugal ko Njóobeen mu am fa soxna Astu Jóob képp ñu bokk ak moom wenn waajur wu jigéen te bokkunoog moom Ahmadou Fall Roqaya Baye As ndeysaan jërëjëf Baye leeral gi am na solo bu baax a baax ci sunu maam Ahmadou Fall Roqaya ndax mënoo wax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ba mu diine te woo ko ñaar ñi ko séq ñu maam Ahmadou Fall Roqaya ak Ndey Seynabu Njaay ñi nga xamante ni ñoo ko meññ ba tey dañuy ñëwaat ci njare mu mel ni njare daa doon ëtt boo xam ne ëttub xam-xam la ëttub alxuraan la ba ki nga xamante ni mooy waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ba mu diine bu jigéen di Ndey Seynabu Njaay jeexal li nga xamante ni mooy téere ci alxuraan mu mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall ci loolu lañ ko nàmpata waaye lépp daa jël lépp dëxañ ko jox ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci pas boobu maam Seynabu Njaay dundee ci njabootam. jërëjëf Baye As xam nga maam Seynabu kenn dafa mënta xam moom it lu mu doon ndax maam Seynabu Njaay Sëriñ Balla Faagay Njaay mooy waajuram ak soxna Balla Njaay mi ngi gane jamono it njare googee jamono 1837 jàpp 38 ci njare wax di mbokkam Sëriñ Daaru Asan Njaay ci ay maam ak Cheikh Ibrahima Sall Njaay noonee la bokkeek Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ndax maamam ya ko meññi ak maaram mi meññi Sëriñ Tuubaa lépp benn la xam naa buñ ko jëlee day sori waaye dañuy dal di jël rek sëti maam Laamin Dem ak sëti maam Maaram Mbakke
ak sëti maam Maxtaar Ndumbe ak sëti maam Amat Ali Bousso ak sëti maam Kab Gay maam Moussa Ñolle ak sëti maam Mor Ale Seneba Binta Maxtaar ak sëti maam Njamme Baba ak sëti maam Ale Baba ak sëti maam Demba Njaay Njare mi nga xam ne moo meññi sunu maam Seynabou Njaay kon lépp dafay daal di doon benn maam Seynabou Njaay moomee nag am na mbokkam moo xam ne daanaka moom la bokkal lépp ñoom ñaar a ko bokk ci ak mbokk mbokkam moomee maam Seynabou Njaay ak maam ma Yaasin Mbay Njaay ñoo bokk lépp ñu jël maam Seynabou dugal ko kër maam Mandisit jox ko maam Birane Njabi mu am ca Cheikh Ibrahima Fall am ca Serigne Saliou Fall li ma la doon wax léegi am ca maam Astou Diop waaye ñu jël maam Yaasin Njaay moomu doon ko doy waar ndax xam nga Kajoor daa doy waar Kajoor ni mu doy waar mooy dédd maam Malick moo sant Palen dédd Damel Mandisit moo sanc Ndànd moo sanc Ndànd Fall maam Bun Malick moo sanc Palen Boon nga xam ne ñett lan ñu bokk lépp wëlbatikuwaat bokkaat benn ëtt ñoom ñëpp nag ñu ngi cosaanoo kër maam Demba Njaay Njare nga gis ne kon da ngay daal di indiwaat Maaram Mbakke ak Demba Njaay Njare ci biiru mbokk ak Mandisit Fall mi nga xam ne moo mel ni Amadou Fall Rokhaya ca démb di doomi Damel day ca law Fall Bayaas. ndeysaan jërëjëf Baye leeral gi am na solo bu baax a baax da mel ni lii ab daa jaral ñu leeral ndaw ñi nga xamante ni dëgmal sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ba mu diine day yell ñu xam taarix bi nga xamante ni ñaari jëmm yi nga xamante ni ñoo meññ sunu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ba mu diine muy Ndeye Seynabou Ndiaye ak maam Amadou Fall Rokhaya dañuy delluwaat ba njëre tamit Baye mu mel ni barabu maam Amadou Fall Rokhaya mu mel ni taaru bam taaru suñu borom jaarale ko ci Cheikh Mamadou Abdoulaye Fandara jaarale ab taalibe bi mu Baye Sidi Gise Diop ñu ngi koy ñaanal sa borom guddal fanam wérali cëram ak mbokku taalibe bi mu ànd liggéey bi yépp Baye mu mel ni pas-pas boobu nga xamante ni moom la Cheikh Mamadou Abdoulaye Fandara doxe ci ginnaaw maam Cheikh Ibrahima Fall wala ci ginnaaw suñu Abdoulaye Fandara nga xamante ni ab suulee lu boo xamante ni moom la ko fi maamam bàyyi yow ngi Cheikh Abdoulaye Fandara mu mottali ko ba taxawal li nga xamante ni mooy barabu Amadou Fall Rokhaya ci ndigalu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ba mu diina Baye jërëjëf Bayaas Serigne Modou Abdoulaye damay wax ne tànneef la damay wax ne dafa mel ne maamam Cheikh Ibrahima Fall da koo jaayante waaye nag mu mel ni ko Cheikh Abdoulaye Fall Ndar jàmbaaram ja li tax ma ne la tànneef la mooy Cheikh Modou Moussa Fall ñëw na fi toog 1930 ba 50 xalaatut loolu Serigne Mor Talla Fall toog fi 50 ba 54 xalaatut loolu Serigne Abdoulaye Fall Ndar mi ko meññi toog fi 54 ba 75 xalaatut loolu Chérif Assane di way juram toog 75 ba 80 xalaatut loolu ñoo ne dem moom mu ñëw ci seen gannaaw xalaat loolee ci looloo tax ma ne la moom ak tànneef la kon daa mel ne barab boobee ba nga xamee ne la ma waxoon ca maam Seynabou Ndiaye keroog ci kanamu Serigne Cheikh Bintou laa lay yeesalaatal dafa mel ne barabu maamam joojee ngir mu taaruwaat tegtaloo ba ku fa ñëw xam ne ma nga ne cay loxoom la ko sama borom jaarale bi mu feeñu ko jamono wóoragut a fes bi mu dikkee ndeke borom mbir mi ñëw na waaye nag daa manu ndax maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamee ne ku tedd ki Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul wàcce na ko da koo booleeg sëñ gaawaan mu yóbbu ko Ndar teg ko ci loxol maam Askara waaye nag mu fekk foofee ay mbër maam Jaaxa Siise maam Ahmadou Ndiaye ma béy ak sëñ El Hadji Malick mii mu fekk leen ñoom ñépp Ndar maa ngi waxtaan ak mbokkum taalibe sax di ko wax ne Ndar bés ba mu fa fanaanee
ca suba ga am tudd lañ ko fa njëkk a yóbbu ngénte la njëkk a àndal ak maam As dem ca ngénte la ak mag ñooñee wax fa wax ju doy waar ndax booba ñoom na déggee alxuraan ak na mu déggee alxuraan moom maam Cheikh bëgg bi mu dikkee ndeke leen ne tëf joxe turu doom ji am ko sat xolle maam Cheikh dafa ne éé doom ab bëj ne ci sat xolle am ku ko dee ne ko faal am tudd la dem ne éé juum ngénte doom ab bëj la day soog a tàmbali dégg nga ko booba ma ngi leen di xamal ne ku juddu faal ab bëj la day soog a tàmbali Cheikh Ibrahima moomee ba nga xamee ne loola am na maam As may ko kër gétt ndar googee wax nañ ne fa la soxna Roqee Fall feeñe jamono fa la sëriñ Fallu Fall feeñe jamono fa la sëriñ Ablaye Fall Ndar feeñe jamono këram googee ci gétt ndar bi nga xamee ne dem na ba dëgër moom sëriñ Ablaye di rekk sëriñ Fallu yàlla dafa def Cheikh ñëw ci kanamu ku tedd ki sama baay Mbay Ngiraan wax na ma ne am na bis mu ñëw ëndaale njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp waaye indi am soow bi mu indee soow mi jox ko ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul Sëriñ Tuubaa ñaan te soow ma mbooloo ma toog ñépp jàpp ne soow ma da ciy ñaan bu ci naanee jox ci ay sëtam mu jël soow moomee ci kanamu ku tedd ki ndax bayaas maam Seynabou Ndiaye bëgg ku Cheikh Ibrahima am ci sangam ba Serigne Touba bëgg ku ko raw mi ngi ci way juróom wa soxna Seynabou Ndiaye ci Serigne Touba musta toog ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul te day toog di tuur xéewal musu koo xool day tuur xéewal rek day sëgg di tuur xéewal rek lu mu koy mënti ñaan day tuur xéewal rek ba bis boobu wax nañ ne kër ba mu ñaanee ca soow ma ba noppi moom ku tedd gi maam Seynabou daa jël soow ma ak weexaayu soow ba moo tax ba jaawu Baay Faal yi man ci mooy jël soow moomee di ko diw ci bopp sa dëñ ji nga xam ne kon ñoom seen bee jaaw boobu mbir la waaye bisu koroo gi la ko Sëriñ Tuubaa wax lu yéeme ndax tuur xéewal gu metti nee na ko sunu ndey ñetti yoon mënu koo tontu mu ne ko ndax xam nga saw tur ëllëg bu sama borom firee dédd bi nit ak jinne ak malaayika teew Rasulullaay sama sang ba teew ndax xam nga nan lan lay woowee maam Seynabou di tuur xéewal rek ba mu yàgg Sëriñ Tuubaa ne ko bu koroogee bu nit ak jinne ak malaayika teewee Rasulullaay teew suñu jëmm ji teew Cheikh Rafal sa doom jee teew bu ne ana ndey ki dimbali jaam ñi xamal ne yow la yàlla yoo na nga jóg tuuti ndey ki dimbali jaam ñi nag buñ koy màggal képp kun ca woo dañ laa dimbali waaye yow jëfoo sax mën naa am jëfoo lu tax ñu dimbali la ci waaye ndimbalul suñu borom daw na ba laal la ngir nga mën a dimbali ku ci bésub maam Seynabou Ndiaye boobee su ko defee ña jóg ngir dem waaye balay boobu ñuy jaajëfal Serigne Cheikh Bintou Fall ndax bi ko way juróom bi bàyyee daf koo daal di teg nañ ca bakkanam bii ngërëm lépp lu mu ciy wut daf koo tasaare ci biir rakkam yi benn bu ci nekk am fu mu dem ba kenn ku ci nekk am loo ko ci liggéey lu wér-wér mu teg ko ci ab loxo boppam delloowaat ko way juróom wa Cheikh Modou Abdoulaye mu teg ko ci loxol Serigne Abdoulaye Fall ndax bayaas foofee képp ku fay dem war ngaa boole ñeenti yaay yi Cheikh Ibrahima daan wax ne soo saxee ci man te bëgg di dem saa su nekk nañ ko saxoo muy yiiw yaru yaatu yeewu xam nga lu tax war ngaa saxoo yiiw ba boo duggee ci biir mbooloo ma ñu mën a nàmpatalu ci sa jëmm ja ndax na nga mel waaye war nga caa boole yar ak i teggin ba koo fa fekk ku nekk mën a jëflanteeg moom ci kaw la nga doon waaye war ngaa fexe ba yaatu ba donte ne danga faa fekk koo xam ne donte ne xam nga ne bokku ca nga mën ko caa yaatal ba dimbali ko ca mu mën caa jariñu nañ ca jariñoo waaye nag ñett yooyu loo ko jëfe-jëfe maa ngi ñaan booy dem ca màggal ga na nga yeewu ba kenn du la nax ndax ab Baay Faal deesu ko nax kon mel na ne yar ak i teggin ak yiiw ak dal ak maandu ak bëgg lu baax te xam na nga koy wute
loolee la ñu war a mën a fekk jee sunu maam Seynabou Ndiaye mi nga xam ne moom la ñuy màggal incha allah yàlla ñu ca bakkan yóbbu ci barke Cheikh Bamba. jërëjëf Baye mu mel ni waxtu bi moo ñu xaw a xoj sax ndax bëggoon nañu yaatal bu am solo ci liggéeyu sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina fii ci Mbectemi TV waaye xam na ni dañ koo dog ba beneen incha allahu taala ñu gën a yaatal xam naa Baye da ngay doxe foofu daal di tàggatoo yëkkati jotaay bi. waaw tàggatoo gi dañuy santaat bu baax. sant gi mooy Baye sa maam Cheikh dafa mos a wax mag ñi lu doy waar. ndax daf leen a mos a wax ne leen ku ma ne woon danaa wax ngeen dégg sama kàddu. du ngeen tiit du ngeen xëm ma weddi ko ndax fa ma nekkoon doon fa liggéeyal sëriñ bi waaye doon fa jëfal yàlla su ma masaana wax malaayika yi dañuy daw róofi ci tànk suma borom doom ndax tiitaange waaye nag doom fa ma wecci koo la wax fa ma wecci koo maag sëñ Bamba ba bu ma waxee ngir mën koo dégg doom dimbali naa leen kon ndimbal googu yenn sunu maam dimbali ñoo ngi ñaan ci ndimbalam yàlla na nu defal tawfiix di ziare Baye Modou mi di directeur programme bi di ko ñaanal di ñaanal mboolem Mbecté TV di ziare sunu waajur wii soxna Ndeye Ndiaye Manel saa borom yàggal ko fi ndax lii lépp ab liggéey wa kon ñoo ngi ñaan li mu liggéey loolee yàlla na ko sunu borom defal tawfiix ak i ngëneel te boole na ko ñun ñëpp ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall. wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. jërëjëf Baye yow cant ak ngërëm ñeel na la saa su nekk ci taxawaay bi nga xamante yaa ngi koy am ci liggéeyu sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina wax dëgg yàlla tout tànk lan waaye heure bu nekk lan la yëkkati te da ngay jóg te loolu sax oyof moo la ko may ndax Sëñ Fall daan na wax naan oyof rek mooy li am solo ndax boo diisee da ngay diig waaye boo oyofee ku ñëw te kaw la lay fekk kon oyof boobu yàlla na suñu borom gën a def tawfeex ngay gën a oyof ci mbokki taalibe yi ndax yow liggéey Sëñ Tuubaa maam Cheikh Ibrahima Fall rek moo la ñor kon ñu ngi jaajëfalaat mbokki taalibe yi nga xam ni ñu doon teewlu fii ci Mbectemi TV li nga xam ne day mbégte murid yi kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox di daje incha allah rabbi talaata ci kàddu maam Cheikh Ibrahima Fall ci beneen waxtaan ci liggéeyu Serigne Touba rawatina tamit ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina di siyaare mbokki taalibe yëpp tey jégalu ñëpp tey baalu ñëpp ak lu ci jub rek ñu sant ak Serigne Touba gërëmee ko maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina lu ci dëng rek ñu xam ni mat doomu aadama la wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu xam naa waaye da ngay def ñaan ñu yëkkati jotaay bi. bismillah allahumma salli ala waahid subhanahu wa sukuna fi akhwana fi gëna mani min kulli shay'in asanta min mustabsik xelna min mubtaha wa mubtada wa afdal waaye mu doon billahi minni lahu afu amdi wa shukur sa khidmati bil mustafa bi shukr barke Cheikh Ibrahima Fall allahumma baay jubbanti Aïcha Murid Aïcha Murid Aïcha Murid Aïcha Murid Aïcha Murid Aïcha Murid sëñ Touba man su ma nar a dem Makka. waaw Touba mooy sama Makka man. wér na ndeysaan